différence bu am diggante sunnite ak chiite lan moo tax saa bu ñu waxee nañ faral Iran wala nañ ànd ak Iran rek am ñu taxaw ne waaw chiite yi dañuy saaga saxaaba yi. loolu dama cee def ay vidéo leeral ñëw ci pas-pasu chiite yi ñëw ci pas-pasu sunnite yi ñëw ci téere yi lañ cay wax ba ci alquran bi lañuy wax ni chiite yi loolu lañ ciy wax. ñan ñoo ko wax ci ñoom ñan ñoo ko weddi ci ñoom def naa ci ay vidéo daanaka vidéo yi xaw naa bëri loolu mu ngi ci compte bi wala ci page bi wala ci seen YouTube yaa xam fooy seetaane vidéo bi. léegi nag tey dafa am ay quelques damay ay ixtisaaraat rek damay résumé rek ay quelques résumé yi may def rek ci loolu. avant tout nag Iran mu ngi bombardé biir Tel Aviv ay bombardement yu am solo li ma leen waxoon nag yenn intellectuels yi di ma weddi mooy boo leen bàyyiwul di seetaan ay France 24 ak ay LCI xaw ma LCS seenu français yooyu médias occidentaux yi duñ leen woon lu am biir Tel Aviv ndax biir Tel Aviv dafa am censure bu doy war bu fa am. Al Jazeera lu muy rëy amuñ ay correspondant biir Tel Aviv kon loolu dalay wan nit Tel Aviv dafa bëri biir Israël dafa bëri luñ fay bañ a wane. léegi nag boo leen bëggee am yenn information yi da ngeen di dem ci qanaat naari ci yenn seenu naari li ci mel ni Al Jazeera Al Mayadin ak yeneen seen yi ba ci seenu YouTube naari dem leen ngeen fay seetaane actualité géopolitique internationale bi mooy tax ngeen am lu leen doy mais kuy seetaan ay France 24 bombardement yi am biir Tahran biir Iran Lubnaan Liban yooyu rek lañ lay woon. loolu nag yeewu leen ci waxoon naa ko gars yi di ma weddi la preuve del leen seetaan France 24 ngeen comparé ko ak Al Jazeera tuuti rek loolu tamit sax Al Jazeera am na yoo xam ne du la ko mën a won ngeen xam ne kon lii am biir Tel Aviv ci ay jéeya genn wàllaat bi waneeguñ ko. suñu différence entre ahlu sunna ak chiite dafa bëri ñoo xam ne jànguñ dañuy déglu ay nit ñuy wax rek ñi siy toppaat bëri na ku naan la chiite yi dañuy saaga saxaaba yi xëy na ay quelques vidéos lañ ko envoyé waaye musul tiim téere fu ñu saaga saxaaba yi téere yi am na existé na waaye musu koo tiim musu koo jàng day déglu ay quelques ustaas yi wax mu far ci seen wax ji. beneen ba ca topp mooy li ci gën a xorom mooy dama waxoon ñun ak chiite yi wute wuñ ci usul bu baax ci furo lañ gën a wute. am ñu tëb di dal ci commentaire yi di weddi am na si ñoo xam ne sax boo leen laajoon luy usul ak luy furo xamuñ ko. damay ñëw ci point usul bi chiite yi gëm nañ yàlla gëm ni yàlla kenn la gëm Muhammad yeneen yàlla la di julli juróomi waxtu yi di woor weeru koor di joxe asaka di aji màkka yaa xayta kii lan ngeen wute ci usul xëy na façon bi muy jullee ak bi ngay jullee am na différence xëy na ahlu sunna bi am na si ñoo xam ne dañuy qabd siit bi di sadlu muy sujud ci turbatul Xusayn ak yeneen léegi moom mu utal ko ay dalil topp ci mazhab Jaafar ibnu Muhammadul Baqir ibnu aliyin ibnu Xusayn ibnu aliyin ibnu Abi Talib di rakk ci yeneen bi léegi kii lan nga wuteeg moom ci côté usul bu dee ñi nga xam ne dañuy ŋàññi saxaaba yi d'accord am na naa la tuddal fi ay quelques téere boo fa demee di nga fa fekk ñuy wax lu juunu saxaaba yi mais lan moo ci position yeneen siiti boo demee ci kitaabu alkaafi bu Muhammad ibni Yaqub al Kulayni ñu gën ko mu gën a siiwee ci imam Kulayni alkaafi yàq na fa saxaaba yi lu mel ni xeme waaye loolu dafa bëri ñoo xam ne dañoo dàq riwaayaat yooyu ci siiti d'accorduñ ci ànduñ ci gëmuñ ko nee nañ du seen pas-pas bu la neexee nga ne dañuy taqiya waaw dañuy nëbbatu nangam sangam mais loolu lañ wax yaa xayta man am naa ci ay papa am ci ay xarit maa ngi nekk ak ñoom dégguma leen ñuy wax loolu saagawuñ saxaaba gëmuñ ko bu ñuy taqiya loolu seen diggante ak yàlla la. boo demee ci bihaarul anwar bu Muhammad Baqir al Majlisi di nga fa fekk ñu yàq saxaaba yi lu mel ni xeme boo demee ci tafsir al ummi mooy Ali ibn Ibrahim al ummi tafsirul ummi di nga fa fekk ñu yàq saxaaba yi lu mel ni xeme mais dafa am ñoo xam ne gëmuñ ko comme ni nga xam ne ci jamonoy Muawiya waa Banu Umayya dañ doon rëbb Seydina Ali ci kaw manaabir yi loolu dund nañ ko ñun ahlu sunna ñii rëbb Seydina Ali di ko saaga ba suñu yaay Ummu Salama artu na leen ci ba Omar ibn Abdul Aziz bokk na ci ñu dakkal loolu imaamu Nasaa'i sunnit yi ñoom ñoo ko sunnit yi nekkoon saam ñoo ko dóor ba mu bëgg a ba ci dóor yooyu ci la jëlee feebar ba ñàkk ci bakkanam ndax lan dafa bind fadail ci imaam Ali ndax waa saam boobu dañoo bañ imaam Ali moom mu bind téere ci imaam Ali ñu dóor ko ba ci dóor yooyu ci la jaaree ñàkk bakkanam imaamu Nasaa'i mi sunan Nasaa'i téere Nasaa'i bi ngay jàng te loolu ay sunnit a ko def mbokk nañ indiwaat suñu xel boo demee tam ci kitaabul ixtijaaj bu Ahmad ibn aliyin at Tabrisi mooy imaamu Tabrisi moom tamit téereem boobu yàq na ci saxaaba yi lu mel ni xeme mooy kitaabul ixtijaaj boo demee ci rijaalul kashi bu Muhammad ibn Omar al kashi rijaalul kashi boobu tamit yàq na ci saxaaba yi lu mel ni xeme leer na ma ni téere yi may wax wallahi al azim am na ci ñoo xam ne musuñ cee teg bët bëri na boo yi fiy tëb di dal ci kaw siiti xamuñu sax turu téere yi musuñu liir téere yi boo leen laajoon indil leen ma dalil ci téere yi saaga saxaaba yi sax xamuñ ko turu téere yi xamuñ ko bay liir téere yi léegi nag lii ay riwaayaat la yoo xam ne lu ëpp ci siiti
dañ koo weddi nee na ñoom lii du seen pas-pas. Dafa bëri ñu doon taral ci ñoom ñoo xam ne ñoo doon wax yi ci saxaaba yi donte ni am na wute, am na fu ñu teg aliyin foo xam ne xëy na moom lañ gënal ci yeneen saxaaba yi comme ni ahlu sunna gënalee Abubakar ci mboolem saxaaba yi ak yeneen gisin yoo xam ne wute nañ ci ak ñoom. suñu yaay Fatima tamit noonu ahlul bayt fi ñu leen teg kawe na lool, ñu ngi gotte yenn ak saxaaba yi. léegi nag ci kaw loolu am ci ñoom ñu ñëw ñoo xam ne nee nañ ñun d'accorduñ ci kuy saaga benn saxaaba. man gis naa ay fatwa yu baree yuy dàq loolu. def naa ko ci vidéo bi ma doon leeral ci alquran bi ñi naan siiti dañoo gëm ne alquran daa wàññeeku. wax naa aayaat yi comme lu ci mel ni suratu sharh nee nañ am na aaya bu ci wàññeeku, lu ci mel ni wa ja'alna alayhi sihran ak yeneen saar ak yeneen aayaat. lii bu amee ñu ko weddi ci ñoom ne gëmuñu ko, nga gis leen ñuy pratiquer nekk ci diine l'islam yor seen mazhab comme ni nga yoree sa mazhab nekk ci yow sunnit bi, yaa xayta doo leen nangul. ñun sunnit yi ñu ngi ni di lekkante suñu biir, salafi bi noonu nawlawul suufi bi bal sax da koy takfir di ko génnee ci diine ah. léegi nag naka la ñuy non doo sax comprendre quoi. te lii nii ab yahud yàlla ne yahud moo gën a bañ jullit ñi ci kaw suuf comme ni nga ko waxee ci suratul maida. yow nga ne dee da ngay neutre ci entre guerre Iran Israël, da ngay neutre ci siiti. loolu tappale mënu koo weesu laa wax, man maa ko wax. leen ba ca topp boo waxee indil ay vidéo lu ci mel ni ay Yasir Habib sax laay wax, nga xam ne mu ngi Londres nekkul sax Iran, ndax waa Iran d'accord ñu am moom fatwa yi muy def, nga xam ne day def ay vidéo di saaga saxaaba yi. Yasir Habib ak ñu mel ni moom, mais ñoom seen taral googu ñoom ñoo ko taral. comme li mu amee ci biir sunnit yi ñoo xam ne fii laa leen tegal vidéo boo xam ne ba ñu rey Abu Ubayda benn waaye dafa kontaan ci vidéo bi di sant yàlla ne day jàppee bis bi feet ngir rey nañ Abu Ubayda mu jiite woon Kataibul Qassam bu Hamas ca Palestine, di kontaan ci deewu Abu Ubayda, te pourtant waa Palestine ay sunnit lañ. léegi nag naka la nit wuute gii nii ci diine ji wala yàgg na fi, ngal la nañuy tolérant rek yu ñu wuute. man am naa sama pas-pas, am naa lu ma gëm, am na loo xam ne déppoo ma ci ak siit, ndax bañ naa ko ba su may julli damay xabdu, siit bi buy julli day satlu, mais teewul respecté naa ko pas-pasam ci benn côté. Iran damay ànd ak ñoom à 100%, mënuñu yëngal dara ci sama pas-pas. li may gëm naa ko, fi ma jëm xam naa ko, falillahi alhamd. suufi bi nawloo naa ko, fii laa taxaw te kenn mënu maa manipuler ba wax la ma lu ma bëgg ta wax. la preuve mooy suufi bu ci wax lu mu war ta wax dama lay radd, salafi bu ci wax lu mu ta war a wax dama lay radd. man su ma waxee lu ma war a wax radd leen, amul benn problème. mais kenn mënu maa indi ci ay manipulation ak ay parparloo di xam nga boo jàngul wala amoo yenn kii rek yow la ñuy neex a manipuler. damaa xam ne fii mënoo noonoo suufi yëpp ba jël suufi yëpp nga ne amuñu xam-xam, ñoom ñëpp ay jaahil lañ ci pas-pas bi ñu yor baaxul, nga sànni leen fële. c'est impossible, mënut a nekk. comme ni ko imam Ahmad Diop di waxee hafizahullah, mënoo boole salaf yi tamit nga ne ñoom ñëpp dañoo bon. c'est impossible, mënut a nekk. jàppal li nga jàpp, nga jàng li nga jàng, gëstu li nga gëstu te yem ci. bu la neexee radd, bu la neexee def ay vidéo, bu la neexee dingat ku la neex, waaye nga la na ngay indi ay preuve. lii lañ soxla. waxuma nag ak jaahil yi nga xam ne jaahil yi ndaw yi nga xam ne jànguñu. man ñii jàng ñi te yeewu ñoom laay waxal. lii ma leen wax, téere yi ma leen wax, lii moo ci am, jàng nañ ko, xam nañ ko, li ngeen di wax ci site xam nañ ko, waaye dañ ci dul basé wu à 100%, ndax am nañ lu ñu doy sëkk suñu biir ñun suñu pas-pas. teewul ñu ngi suñu yoon, gëm yàlla gëm yeneen bi, jàpp ni ñu ngi ci sunna, di ñaan yàlla dundal ñu ci, rey ñu ci. lii moo ci ëpp solo. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.